abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole ko njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bésub altine bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm, yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, yàlla na nga nu bañloo ak kéefar ak kàccoor ak moy, yàlla na nga nu def nu bokk ci way jub ñi. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar rashidin. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar rashidin. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne fàttalikul ba soxna sa Imraan waxee ne yow sama boroom fas naa yéene sedde la li na ci sama biir muy ku ñu sellal, nangul ma yow yaay kiy dégg ki xam. suratu Ali Imran aaya fanweer ak juróom. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetug lislaamu nit ki bàyyi lépp lu ko amul njariñ. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xusni islaamil mar'i tarkahu ma la yaani rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom daa tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. di so 19h36 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.